Sak Mbao Joal Vogue Hong Kong waa Ndande Nouakchott Mauritanie Serekunda Congo xam nga ne lii musiba la Jaxaay waa Jaxaay Chine Gabon waa Dalifort sama koñ Istanbul Sweden Bambey Vogue Chine xam nga ne lii musiba la tuun bi la ñu internationalisé xam nga ni yow sa tuun lay gën a siiw dërëm ak toogaay bu jekk bi nag ak toogaay bu jekk bi nii da la toogee ci téléphone bi nii mu ne kaay toog ni yow xaaral ma tegal leen kaay toog ni yow bi kaay toog ni non sañu ma tegaat affaire bi nag TikTok di daggaat sama live gis ngeen depuis boobu dañ dagg sama live visibilité bu bëri sax léegi mënatuma ko am mais ma ñamal leen voix bi rek pour yéen ñi ko gisul kaay toog ni gars yi commentaire leen ma kaay toog ni oui kii moo gën a yabaate xam nga lu may bind nii kaay toog ni non xale bu jigéen bi plan bi mu ko def xale bu jigéen bi daa mel ni kuy audio ndeke xale ben koy caméra saa waay ak tuunu neen li yow nooy nekk ak jigéen sax doo def serviette doo def dara waaw koo xam ne du sax sa jabar saa waay dëgër nga fi de borom kaay toog nii non xoole ni ma jàkkaarloog vidéo bi rek sañu ma ko wane TikTok daf may dagg rek TikTok dañoo dem ba xàmmee ma TikTok man rek la bàyyi xel instant bi dama koy wane rek ñu dagg live bi ajati man ak une semaine ba passé 7 jours lañ ma aj bi yoon moom 1 mois lañ may aj moo tax sama visibilité dañ ko wàññi parce que dañ yaakaar damay wane waat tuuni dama ko wane ñetti yoon kaay toog nii déglu leen kaay toog nii bi kaay toog nii kii moo gën a yabaate xam nga lu may bind nii kaay toog nii ainsi de daanu rek la saa yi gisoon tuunu nel li nag non mais aduna yàlla ko moom Aïta nee na il faut pas montrer non du ma ko wane TikTok day yàq sama kii kaay toog nii boo gisee ak sëgg bi nag gémmiñ bi non lii téema kaa wane waat waaye TikTok tëjaat ma waaye TikTok tëjaat ma TikTok xaaral mu ne kanam bi tuuti rek TikTok jéggalu TikTok jéggalu wuy si tam ndey waay TikTok bu coupé live bi ma demati ardo waay TikTok bu coupé live bi ma demati ardo dinaa gëjëti live ba awuskiti di ma alati compte non vidéo bi du ma si doyal sa waay dama ko jàpp kaañ xam nga ni bu toogee Kaliphone jàkkaarloog moom di gis limongam bi man yàlla xam na ni xoola boo gisee yi rek xoola aw ma ween xam ne dorom siditi connaisseurs yi xam nanu saa waay ak lex yi ak ween yi ak tuñ bi maanaam bu ngeen gisee bakkan bi rek gis ngeen cucu Ahmed Cissé bi bakkan bi cucu bi sutul bakkan bi kaay toog ni kii moo gën a yabaate xam nga lu may bind nii kaay toog ni non lii defet la saa waay toog si lalam mel ni kuy xaar appel nag téye téléphone bi naan nii xale bu jigéen naan kii dafay yabaate xaw ma lu muy def nii mu ne ko kaay toog nii lu muy toog yaa ngi nar a dem mbafat looy toog yow dem nga def sa tuunu neen amul toog waaye jógal kottu xale bi wuy sama ndey wuy ayooy wuy kaay toog nii waaye nooy mbapatee def taatu neen xale bu jigéen bi ñëw ngor ko jël akolaat ko xam nga roof ko galgal xam nga ëñ ko wër ko ndomb waaye toog looy toog mais boo toogee foofu kilot nga waroon def wala sol sa survêtement xam nga même bu dee da ngay waajal sa combat mënoon nga def sa serviette rawatina ba xale bu jigéen bi demee toilette wala fu mu mënti dem mais xëccal sa serviette koo xam ne du sax sa soxna sa jabar sax parfois ngeen sekk bu demee toilette buy ñëwaat fekk nga def sa serviette kersa dafa am boo yoroon lu baax sax waaw yor sa xottu bakkan bi xoolal wuy dootoo ko defati billaay dootoo ko defati léegi nag comme man nga tëkku nag dama ne woon pare naa si yow mais tëkku yi laa gën a bëgg booy dóor na dóor bi gën a saf bal Ahmed Cissé
xaaral ma ñëwaat si yow sax xaaral ba ma dégluwaat tëkku bi ba pare ma doog a wax si yow dernière wax waaw ñu dégg kon yéen su ñu dégg après ma ñëw damay désinstallé wu TikTok suma téléphone mais nag am na ko yor suma compte léegi dina def ay vidéo yooyu parce que doomu aadama bu la yàlla teralee defal la loo xam ne defalu ko ñu bari nga toog ay xale bugg laa yeb boo ko fajul rek daf la mooy dafa am lu may régler te balaa may ñëw xol dina sedd ndax ku la tooñ mën nga koo baal waaye ku la bugg a yeb nga téegal ndeyam chaque jour naa leen dugalal vidéo chaque 2 jours ñi may wooy duñ ma mën a jot trois septembre laay ñëwaat ci TikTok dafa am lu bari lu ma war a régler li tax nag ma di leen tàggu mooy da ngeen maa sopp bëgg ma ba su ngeen ma gisul jaaxle na ngeen xam ne man ci suma bopp laay nekk 3 septembre laay taalaat suma live bi su ma ko fayee tey lépp lu ma naqari laa bëgg a faj ki nga xam ne moom mu nga ca lam mën jàkkaarloog yow yow it nekkal ci li nga mën jàkkaarloog moom dafa am lu yàlla moom am lum ñu bàyyee li la yàlla bàyyee nag boo sàgganee ba noon bi jéggi sa kaw jàllal dem lu la dal dalaa mooy baatin bi dama ciy tooñ di fayu waaye dama ciy noqi te dinaa noqi ñi nga xam ne dañoo taxaw jàkkaarloo ak man pour toroxal ma man pour ma am gàcce man pour daane ma man wallahi danaa fay barke Cheikhu Tidiane danaa fay dinaa dóor ba xam ne dóor naa su dalee yàlla la neex su dalul yàlla du suma fee waaye man xam naa ne dinaa dóor I will hit and I will hit very hard kon yéen soppe ngeen may ma tuuti rek parce que dafa am yabaate yoo xam ne boo ko fajul nit ki nekk di la tooñ ba ñëpp xam ne moo la tooñ mu jik ko mu dem keneen day ñëwaat tooñaat la te su booba imbécile nga doomaraam nga ku la tooñ danga koy baal waaye ku taxaw yàpp la ba ñëpp xam ne daf la yàpp sosal la ba ñëpp xam ne daf la sosal muy fexe pour yow nga am gàcce pour yow nga torox loolu lay bëgg ba ñëpp di ko xam ne kii lii lay sos li muy sos moom xam na ne du dëgg nga toog nii ne yàlla baax na incha allah you are an imbécile whatever happened to you you deserve it I will fight back and I will hit very hard incha allah lu ma yàlla may ma jël lii nag du trait it's a promise tey la suma life jeex ba 3rd of September ok supprimer naa suma groupe WhatsApp suma numéro duma wuyu appel mais xam leen rek ne maa ngi ci jàmm te gis ngeen suma image bii ngeen gis nii su ma ñëwaatee du ngeen gisaat image bii ndax kat dama bàyyi ba mu ëpp damay dellu toog fa ma mérito te def la ma doon def di wax li ma doon wax te wallaahi ku taxawoon ngir man dootoo ma tal képp ku taxawoon ngir man xam naa ne dootoo ma tal Alima I will be safe
négocier tuma ak kenn jéggaluwuma kenn bu ma kenn baal delluwuma ginnaaw ci dara in anything to anyone waaye lu ëpp tuuru te lépp lu ngeen mën ci man bu ngeen ko defut man su ma leen jekkul du ma leen baal de I am addressing this parole to everybody who intend to see my downfall, who is orchestrating lies and slanders against me. In any form, I am addressing this parole to you that I will fight back. And no matter how hard you are trying to take me down, I'll try more than that to take myself up. Yes. And to make sure that you live to witness your actions towards me. moo ko ci anglais pour interprétation bi yomb yóbbante la ab ay nag mënta weesu ka nga dóoroon deena su dee ñaaw rek tàggee du ñaaw we can have our differences. But to take it to another level, I will never sit and watch. So ma bëggee lappaloo ci géej gi dinaa fittarndi ko ba nga xam ne ndox dafa métti xam fi ma jëm nag te ñeme ko moo tax ma taxaw live ñëpp di ma seetaan I make a promise on what I will do what am I going to do to protect myself, to punch back to anybody who intentionally punch me. I will. This is my word. Keep doing your shit. Keep orchestrating lies. Keep plotting. Keep slandering. Keep doing things that you accuse me of doing. I will fight back. Because we are all responsible to take care of ourselves. That is why we always say the word to our loved one, take care of yourself. It's our responsibility. Pero dafay jàpp pendant 41 jours dafay nokk di ñuuse ci képp koo xam ne leer na àdduna yëpp ni kii dafa jug pour gàcceel la kooku moom dana am gàcce ba àdduna yëg ko ku jug pour toroxal ma dana torox bañ yëg ko ku jug pour rey ma dana dee bañ yëg ko. It is called self-defense. Let me say it in English for easier translation. I said, whoever want to kill me, I'll make sure that you die first. The address goes only to the person who intends to kill me. It is addressed only to that person. li ma xam man dinaa ko def li ma mën dinaa ko def su ma paree nag toog bàyyi yàlla mbiri waaye yàlla bindul kenn nga bëgg a dem puub toog ne incha allah yàlla baax na da ngay puub de yàlla bindul kenn nga mar war a naan ne incha allah yàlla ne kullu washraboo dina ma may ndox da ngay jug nga dem naan. In certain situations you need to stand for yourself and stand perfectly. te doomu Adama lum jaral doomi Adama pour yow nga torox dëgg-dëgg war na laa jaral pour yow bul torox. This is common sense. lépp lum jaral doomi Adama pour yow nga dee xanaa war na laa jaral nga dund nag. lépp lum jaral doomi Adama pour nga alako war na laa jaral bul alako. This is my word. This is what I'm saying. man ak nit ñëpp a yem ci faam leen jógee dañuy doon niw. waaye lépp lu mu jaral nit ki ba tuunu neenam génnut waruloon jaral sa tuun ba na génn. en góor gi Cissé lu mu jaral nit ñi ba seen tuun yi génnuñu waruloon mën a jaral yow sa tuun ba na génn yow yaa xoole ba sa tuun génn de ñun suñu yos génnut. I am there. Oui. If you believe you can do something to me because you are a US citizen, you believe you can do something and hide behind gender to do your shit on me,
if you believe that I am a non-immigrant or an immigrant without document, because you have the passport, you can do shit to me. This is a free country, a country of law. Stop being pathetic and hiding behind gender. And let's face fact. Okay. Bëgguma kenn dimbali ma ci yéen. That's why. Bëgg ngeen ma may leen ma rek mën naa jooy suma dëj man. No one is above the law in this country called the United States of America. ay nit toog ñu ne man damay toroxal jigéen gëm ngeen loolu yéen. ñu toroxal jigéen mënul weesu nga takk sa soxna bi mu ñaan la baat nga koy laaje seeni béy yeeg ay xar. aduna yàlla ko moom. Astaghfirullah. Cissé dem na waay. Cissé dem na waay. Arama may Cissé bi. Cissé dem na. Ne ko dem na. Cissé daa bëggoon dem xamul lu muy demee toog fii di tokku nit ñi. Cissé dem na. C'est ça. Cissé. boo ñëwaatee di ñu fekk. borom àndala. namm nañ la nag. xamuñu foo féete. mais oto fee di namm. da nga doon neexal game bi nag. oh Cissé dem bi teel na. oh. Cissé dem na désinstallé na TikTok tëj na groupe WhatsApp bu ko woo du ko jot xoolal leen ma Cissé ndax teerul géeju Mamel